leen bu baax jaajëfal leen ami site internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne avocat bi di maître Patrick Kabou daal dina koy yëkkati moom nag la mu daal di xamle mooy ndaaloo xamante ne nag doole dong rek lañ cey def moom maître Kabou ma ngay daal di yeggal ak ndoyo ki nga xamante ne moom mooy directeur général des élections moom nag la mu daal di xam ne mu ngi koy nuyu bu baax nag di ko sargal waaye nag rapport bi nga xamante ne rek def na ko mu ngi ko ci nuyu waaye nag mbir mu nu mel yaakaaroon na rek dinañ fexe rek ba déem a gis fichier parrainage bu Ousmane Sonko mën koo jox mandataire am bii di Ayib Daffé waaye nag ba tey rek yaakaar na ne boobu lee mbir antuwul moom maître Patrick Kabou nag la mu daal di xamle waar rek volonté bi nga xamante ne rek ñëpp am nañ ko waaye kii nag nga xamante ne moom mooy directeur général des élections veram yi di mel ni parabolisu avion du samay kàddu waaye kii di maître Patrick Kabou moom moo ko daal di wax tax na rek ba mënul gis mbir mu nu mel waaye nag bu ko bëggee gis rek faw mu tekk yooyu les veram mun a gis fichier parrainage bu Ousmane Sonko moom nag la mu daal di xam ne jarul sax ñuy sonn dara sololu ko rek lu tax bunte gis boobu les fichier parrainage am du lenn rek lu dul veram yi di niroog parablis ci kanamam gu ñaaw goog du samay kàddu maître Patrick Kabou la mu nekk menace boo xamante ne rek daal dina koy def jëmale ko nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy directeur général des élections du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info